nuyu bu baax a baax te di leen ziar waaye di ci ci nuyoo bi xalifatul am Serigne Mountakha Bachirou di ko ñaanal gudd fan ko ak du ko weex noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ne moom moo di Serigne Moussa ak Serigne Sang Niang mi nga xamante ne ñoom ñooy wasale Serigne Saliou Diouf tey nag Serigne Saliou Diouf amal journée bu am solo fii nga xam ne ci Thiaroye Azur ñu fas yéene def li nga xam ne moom moo di waajal màggalu Mboudaay xam naa dañ ciy ànd ak kenn ci sécurité bi rek moom wax ñu nan la koy waajalee. di jaajëfal aussi teewaay bi voilà ñun moom ci li ñuy mën a ñëw rek mooy ci mbirum sécurité mais balaa ñu ciy sori dañuy présenté wu Mouhamed Diouf laa tudd dëkk Thiaroye-sur-Mer nom de code RAID comme rapide efficace et disponible. waaw waajal bi moom du lenn lu dul xam nga liggéey boo gis équipe lay nekk surtout en matière de sécurité donc dispositif yi nga xamante ne moo ci war def nañ ko si waajal bi nga xamante ne moo ci war def nañ ko ci te incha allah dinañ ko sécuriser ànd ak nit ñi ñu mën koo def si jàmm ak salaam ba dara du déborder incha allah. waa équipe bi ma àndal ay classe lañu donc ñoo defandoo formation voilà donc mën nañ seen liggéey fu nekk nag dañ fay dem di sécuriser macha allah moo tax souvent bu ñu amee yenn affaires yi duñ si xalaat ñenn ñu dul ñoom pour ñu ñëw mën ko taxaw. merci jërëjëf. si journée bi ñu war a def marché bi fan lay commencé ak fan la war a yem. waaw marché bi poste Thiaroye lañ koy tàmbalee parce que li ñu jëkkoon proposé moom mooy si rond point poste Thiaroye bi la ñu waroon a déparé ñu ñëw mais xam nga toujours en matière de sécurité boo koy def aussi da nga koo war a teg si yoon xam say limite fu mu yem parce que mënoo déparé si rond point bi bloqué circulation jàmbur yi nit ñi war a dem librement nga bloqué ko moo tax bi ma toogee waxtaan ak équipe bi ñu ku nekk wax ñu concerté wu xamal nañ ma que ni dañu war a ñëw ba si côté fast food bi nekk poste bu ñu defee foofu regroupement defar caravane bi ni mu war a doxee ba lépp impact ñu doog a départ léegi bu ñu déparé foofu bu ñu génnee dinañ jël tali Oryx bi léegi li ñuy teg comme plan mooy que ni bu ñu defaree convoi bi bu ñu jiitalee yenn oto yi dinañ teg oto sëñ bi si kanam su ko defee ñu teg suiveur bi si ginnaaw am benn éclaireur boo xam te ne mooy nekk aussi ci kanam su defee ñu mën a organiser lépp ba mu rafet daal te duñu déranger kenn duñu yàqal kenn te dinañ mën a circuler yi vraiment incha allah jërëjëf merci beaucoup. moom la ñu tuddee DCT waajal Mboudaay muy diwaanu Chakor Tour nga xam ne bés la boo xam ne dañ ciy waajal bés bu màgg boobu di 13 janvier incha allah fa Mboudaay kilifa gu màgg gi di Maulana Cheikh Souleymane Niane woote ko woo adduna bi yëpp ngir waxtaan ak ñoom ci diina waxtaan ak ñoom ci baatin waxtaan ak ñoom li ci ñoom waxtaan ak ñoom li leen wër ndax xam-xam moom fil afaaqi la wa fi anfusihim li ngay xool la ak li ci sa bopp mooy li wow ak li tooy mooy lan la ñuy wax lu bari te xamuñ ko nan la ñuy def ba xam ko nan la ñuy def ba jëriñoo sunu bopp nan la ñuy def ba koo xamante ne ni am na jëmm rek soxla la njëriñu zahir Maulana Cheikh Souleymane Niane dana yar adduna bi ci xel waaye dana buñu xol yi ci leer ba mu fees dell ñu ngi koy ànd ak ñaari chaîne yu mag yi télé yu mag yi nga xam ne tey mooy Leeri TV Haqqul Mubin TV ñëw tey ci Thiaroye-sur-Mer ñu ànd ko di ko liggéeyal Cheikh Moussa ci daraja Maulana Cheikh Souleymane Niane liggéey bi nga xam ne bés la
boo xam ne convoi lay nekk adduna bi ànd ko ñu tudd laa ilaha illa allahu di ko yëpp di ko sikar ngir bëgg yàlla te daray diisi amu ci di ko Sanga Ñaan yéegee xam ne bés bi defuñu ko ngir Cheikh Saliou mooy cant dañ koo def ngir Sanga Ñaan bu teewaatee Dakar ñu xam ne borom Mboudaay mooy borom Dakar te mooy borom adduna bi nii nu ko defee insha allahu rabbi Sanga Ñaan bi ci teewee mooy doon waajal Mboudaay bi nga xamante ne si nii lii xew ca Mboudaay ba tey vent yi ci des yi lay lan koy xel jaay insha allah xam yàlla jaaxal na adduna gis yàlla jaaxal na adduna jeex ci yàlla jeexal na adduna yàlla rek a fi nekk jaaxal na adduna ku xam sa bopp xam sa borom jaaxal na adduna koo xam ne dafay wax ne jeex na tàkk ci leeru yàlla moo xam kaddu Cheikh Ahmad Bamba Cheikhul Khadim la radiyallahu anhu ma Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ma Imaamullahi radiyallahu anhu góor yàlla yi nga xamante ne nii góor yàlla yi nga xam ne ñoo jaar ci Sénégal yëpp la ñu yoroon di ci yar seeni ndaw di ci teral seeni mag di leen ci yëkkati moom la Cheikh Moussa Cissé indi ci àdduna teg ko ci loxo Sanga Ñaan woote Mboudaay 13 janvier bés bi bismillah bés bii tey dana wëcc ci bés boo xam ne bi ko Sanga Ñaan yégee dafa ne bés bi amatul fu mu yem ndax du woote Sëñ Saliou bu xeebu bii waaye moom lañ koy jëmmalal moom sang bu tedd bi Mawlana Cheikh Souleymane Niane ngir adduna bi xam ne woote na ci dëkk bu ñuy wax Mboudaay Séeréer le 13 janvier 77 538 85 93 mooy numéro sang bu tedd boobu nga xam ne convoi bi mbooleemu Cheikham mbooleem ku mu defar fu mu mën a nekk ci adduna danañ ko daj danañ ko xam danañ ko fekk incha allah muy fekkee bés bi ngir Sanga Ñaan ndax jëpp Sanga Ñaan dina ko fekkee incha allahu rabbi Mboudaay bi Dakar lay xel di njëkkee ak Cheikham yëpp ñu wane Sanga Ñaan kan la ñu doog a dugg Mboudaay incha allahu rabbi kon nag loolu moo doonoon kaddu bi loolu mooy DCP diwaanu Chapeau Tour ay jëm yu bëgg yàlla tudd yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Liba sànni si ay kaddu. moo gën a kawe maqaama si lépp lu bind loolu damay laajte nit lan la def ba gën a kawe maqaama si lépp lu yàlla bind nit bu dee doole am na mala yoo xam ne ñoo la ëpp doole fuuf nit bu dee xam-xam am na mala yoo xam ne ñoo la ëpp intelligence loolu moom sens andi na ko wér waaye nit bu dee gudd fan am na mala yoo xam ne ñoo la ko ëpp bu baax a baax a baax a baax nit bu dee mën a nelaw mala yoo la ko ëpp nit bu dee mën a jur mala yoo la ko ëpp kon ni benn liggéey si yàlla ba yàlla sàkk na lépp lu gën rek ci xaalam bi ñun ñoo seet maxaama kon nit war naa liggéey ko bu baax a baax a baax a baax a baax nit war naa xam xàqatan ngay kan si yàlla lépp ko xam loolu nag wallahi la si laa ilaha illallah di nga wëy yàlla sant yàlla sa borom maxaama sant boobu nag moo tax ñu jëmmal taxawaay bi di première édition fii si Thiaroye di wax ne tàmbali la waaye nag sëñ bi yëgal nañu ne bés bii de si ko amul ne la bokk bés yii wala bés bi ëpp maxaama si bés yi sampal bés di sant yàlla bu wér kon nag bésu jàmm la yaa ngi dañoo war a lijjal seen borom bu baax a baax a baax a baax nit du jëmm waaye maxaama la
nit am na tànk loxo nopp bët bakkan baat ak bët ak gémmiñ te wallaahi maa xam ne loolu nekkul si moom nit dafa am cëru leer si moom am lu war a xam si moom am lu war a yëg si moom am lu war a jàpp si moom am lu war a dox te lu nekk rek xam-xam bu wér moo ko suñu dimbali bu baax a baax a baax leer gi ñor na si jamono xam-xam la boo xam ne jaam ñu koy dégg waaye daa war a leer bu baax a baax muy xam-xamu marifatu billah xam-xamu saayir am na si yàlla waaye xam-xamu baatin am na xam-xamu saayir ne mooy lépp loo xam ne mooy yëwe mooy dund ni si saayir moo xam xamul mécanique la wala technologie xam-xam bi manti doon boo xam ne day tax si dund saayir yéwén baax na lool waaye xam-xam nag bu yéwénal si dund si yàlla moo fi solo comme nag marché sant yàlla la ba si gërëm yàlla la ba si mokk la si yàlla la ba si leeral tawhid la ba si yegg kalimatu laa ilaha illallah la dañuy dox nag di tant waaye nag bu ñu yeggee am na ay thèmes yu bëri yoo xam ne façon ni koo laal ndax arifina billahi si jamono yi dama ne dañ war a maanaam teg ay tolluwaay la jamono yi jaami boo nee aarif rek dañuy jàpp ay nit ñoo xam ne bokkuñ si nit ñi dañ jàpp aarif ñoo xam ne dañoo yëg ñu jàppale ñu dof ñu jàppale ñoo xam ne bokkatuñ si jamono kon aarif na la war a def te ginnaaw bi ñu xamee yàlla ba yëg boroomam na lay def ba wàcc waa ci koy suuf am njëriñ si addinam am njëriñ si dëkkam sociologiquement économiquement financièrement si dund loo war a def ba nga xam yàlla ba nga tawhid ba nga yegg si yàlla mën a jëriñ sa société tool yaa boobu nag lañ ñu koy yàlla bu baax a baax a baax a baax kon nag tey su nekkee ñuy siyaar ndorteel yàlla di gërëm bépp télé bépp chaîne média bi wax na teew na bu màggal bés bi ñu ndaw ñëpp jël kàddu gi nag di ko wax Cheikh Famara amaana bu baax si kàddu gi jërë ngeen jëf am nga jël baax jëriñ àdduna ak laaxira di sant di gërëm bépp xam ne teew na ci bis bi di sant ñëpp nag di leen gërëm bu wér a wér ci taxawaay bi nga xam ne Cheikh Moussa lii rek la bëggoon buntu pour bu ne buntu kër bu ne leer kii di laa ilaha illallah lépp jëm ko dund ko ci fàtte laa ilaha illallah daxal ba pare daxal bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ci julit yi ñoo ngi leen di nuyu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen wax ne tey ñu ngi ci diwaanu Caaroy Géej boo leen gisee mbooloo mi nag yaatu na lool oto yu bëri na ñu ngi tudd baatu laa ilaha illallah di wër dëkk bi lii nag muy loo xam ne coobarey Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru la ndax moo ne woon su ma sañoon diwaan bu ne dinañ fa taxaw sopp fa baatu laa ilaha illallah waaye coobarey Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru boobu mu ngi matee ci liggéeyu sang Cheikh Souleymane Niane ndax Cheikh Souleymane Niane moo ñëw fi ci diwaanu Caaroy Géej indi fi baatu laa ilaha illallah jaarale ko ci sunu waajur wa tedd wa Cheikh Amad Diouf ginnaaw ba ko tarbiya tarxiya ko tasiya ko ci laa ilaha illallah àggale ko ci yàlla
mu xam ne xam-xam bu gën a kawe xam-xam bi amul xam-xam bu gën a dëggu xam-xam bi amul ci la suñu waajur woowu jël ñun ñëpp yóbbu ci sang ñaan man nii maay taawam Cheikh Saliou Diouf Cheikh El Hadj Diouf ak mboolem njaboot gi yëpp la jël yóbbu leen ci sang ñaan ba mu def ci ñoom mbootum laa ilaha illallah sëñ Saliou Diouf nag tey am initiative bu rafet boo xam ne ci mbirum waajal Mboudaye ci initiative bu waajal Mboudaye ak yéene gi mu yéene maanaam wan adduna yëpp ne xew-xew bu rëy am na xew-xew bu màgg am na te sangam bu màgg ba Cheikh Souleymane di ko woote ci Mboudaye le 13 janvier 2024 incha allah mu am xalaatu ne nag moom Cheikh Saliou Diouf dina woo mbooloo mi woo presse bi def sensibilisation wër Caaroy Géej ñëpp ànd ak moom yëkkati baatu laa ilaha illallah ngir yëgal leen xew-xew bi kon nag yoon wax na ni lépp ci mbaaxu sëriñ bi la ak ci kawet sëriñ bi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla su yàlla yóbbu ak jàmm te yëngu bi yàlla doon yëngu bu barkeel te yàlla def ci tawfeex bu baax ci doole laa ilaha illallah daraje Cheikh Moussa Bakk sang ñaan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu Cheikh Saliou Diouf liggéey bi rafet na kawe na lii rek la ko Cheikh Moussa bëggee woon waaye nii rek la ko sang ñaan bëggee nii la ko yàlla bëggee nii la ko yonent bi bëggee nii la ko Serigne Touba bëggee Serigne Touba moo ne awaa dawaama zikri wa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuksiru li gën ci ab murid la muy biral fu mu munti nekk mooy baatu laa ilaha illallah lam ta teg nag mooy qad qultu saalika bila asraari wala ubaadi bi zawri inkaari man Serigne Touba maa ngi koy wax te faaloo ma ku ma ci wet kon nag mbir maa ngi nii ñu ngi war di yëkkati laa ilaha illallah di waxtaan ci baatu laa ilaha illallah kon lépp rafet na. commencé waale de man dama la koy def ziar bu wér di jaajëfal ñëpp di am mbégte di ziar ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Leral TV di ñaan suñu borom def tawfeex ak taysir ci rajo bi ba mu mujj dem ba ci bouquet yi di am mbégte lool ci teew bi ñu teewal caravane sëñ Saliou bi nga xam ne tekkiwul lenn lu dul ne lay njëlbeen rek di cosaan moom la dekkal ana lan mooy njëlbeen mooy dañ daan saa yu musaan ñëw Kër Massar fekk si sang bi def nuy génn loo ñun ñëpp doxloo ñu ak sikar wërloo ñu biir maanaam Kër Massar ba mu daj kon nag buñ demee ba jubal bis boo xam ne kookoo ko moom mooy bisu Mboudaye ak sa waaw bis buñ demee ba dëgmal bis boo xam ne kookoo ko moom mooy bisu Mboudaye sëñ Saliou def lu mel nii ci communication ci waajal Mboudaye dafa dekkal cosaan ndax nii lañu sang bi tarbiya dañ daan agsi mu ne ñu ba jiyaar ba pare mu ne jug leen bu kenn sol daal ñu jug noonu def tànku neen tàmbalee sikar mu jox ñu fi itinéraire bi fi ñuy jaar ñu def kuréel bu yaatu di sikar wër Kër Massar mu ne ñun naka saxaaba yi doon defee lañ koy royee kon nag ñu ngi jaajëfal bu baax Serigne Saliou ci Pastef gi ak yitte gi ba initier li nga xam ne moo demee nii yàlla na suñu borom yóbbu ñu ci Mboudaye te ñu àgg seen jàmm ndax bis la boo xam ne képp ku am bis sa bis nga am ñun Mboudaye lañu am moo gën a màgg si ñun népp ni nit di defee communication ci bisam ci waajtaayu bisam ngir bisam am ampleur mboolem kuy doomu sang ñaan di taalibe sang ñaan maanaam da ngay fexee taxaw ci maqaama boobu ngir lan bis bi mën a am communication bu yaatu ba àdduna yëg ko ba àdduna parce que Mboudaye àdduna ñoo ciy ñëw incha allah bu neexee yàlla ñu ngi jaajëfal Leral ñu ngi jaajëfal ñu am mbégte bu yaatu jaageen jëf vraiment. yàlla mbiru ndaw la yàlla mbiru ndaw la de ndax ku xool borom bés bii tey muy Cheikh Saliou ba mu nekkee ci waar wii joxe na ndawam joxe na dundam ngir maqaama bi ci ndawam laa wax sëñ Bamba lu mel noonu daj na ko ci yoonam ku ñuy wax jiili waa daan sugg bi sëñ Bamba daan wax ni naar ba ca Kajoor nee na suba teel la wuy si yàlla waaye moom suba teel la wuy si yàlla ba tax bés bii mënul woon a ñàkk ci bésam yi ndax dañoo xam ne yonent moo daan jur yonent moo daan jur yonent waaye tey karaama googu feeñ na ci seen barab ndax baay bu nekk xaarif am ay leer yu nekk xaarif loolu ci yonent yi la daan xew kon mu ci saat boo xam ni xewoon na ci yonent yi mu doon karaama yàlla dina ko indi ci woote boobu noonu muy Cheikh Moussa mi nga xam ne indi na ci jamono loo xam ne yéem na nit ñi ndax damay faral di wax ne communication fi mu toll ci wàllu xarala ak dimension bi nit ñi nekk nga xamante ne loo wax fii tey danañ ko jot ci beneen wàll wi ci àdduna ci barab bi nga xam ne information toll na foofu kon Cheikh Moussa fenn rek
la mën a leeral jaam ñi muy gis yàlla muy wane yàlla àggale jaam ñi ci suñu borom. moo tax nag bari na ñoo xam ne gis seen morom mi nekk bitim réew yéemu leen waaye gis yàlla li ak moom âge boobu mooy âge de la puberté ndax bët gisam gi ci lay leer déggam gi ci lay leer kàddoom gi ci lay fireeku kàttanam gi kiram yi ci yépp ci lay fireeku âge boobu lañ ni ko nga ñëw ci man nga jaayanteeg man ngir yàlla lépp li ma la jox nga def ko ci man nga dépensé ko ci man wa jaahadu fi sabilillahi bu dee alal la ndax yàlla lim investir loolu la yàlla loolu la investir ci jaam waaye jaam moo am alal lii la yàlla jox mooy investissement bi mu def ci yow investissement boobu la wax ni nga jox ko yàlla moo tax foofa nag nattal na la ci àndaar yépp ba mu fees dell mu ne la indil ndax àndaar yi nga indi ko ci man ma soppi la lépp delloo ko nga xamante ne bu boobaa da nga doon am sa gis ma jël gis gi man yàlla bàyyi ci def ci sama gis nga doon am dox ma jël dox bi def ci sama dox nga doon am dund ma jël dund gi def ci sama dund bu boobaa jaam boobu dootu fi nekk yàllaa fi nekk ku ko gis yàlla ku ko xool ku jëflanteeg moom jëflanteeg yàlla loolu lii nag Cheikh Moussa moo indi loolu lii ci jamono jii ñu xam ne woote bii ndaw yépp ci àdduna waroon nañoo takk seeni dàll ut si wuy si ndax xam ne fii rek la ñuy jëriñoo dernière chance a ngi nii ndaw yi samay mbokk ci yàlla nanu xam ne am xel àdduna la waaye jamono xol la soxla te borom jamono xol yi lay soxla xol yi dañuy fóot ba mu set jébbal yàlla àdduna am xel a koy lijjanti ku ko am rek mën ngaa lijjanti li ci àdduna moo tax kenn du la ci nax ku am xel rek kenn du la nax ci àdduna waaye borom xel yi la wax jaayante leen ak yàlla yaayu lisina amanoo ñi nga xamante ne gëm nañ te yàlla jox leen xel ñoo ñii la wax yéen borom xel yi xel nag borom da koy moom bu ko moomul xel ma mujj ko moom ku sa xel moom doo dem ci yàlla ku moom sa xel nag di nga dem ci yàlla luñ ko jox lu duhut yàlla loolu la bëgg a wax alxuraan aaya bi dañ koy firee aaya dan ni xool luñ ko jox lu dut yàlla du ko doyal mu ngi laaj ndollan waaye safara lay doon ci moom de safara lay doon ci moom waaye yàlla nee na ndëggoom li lay jël teg ko ci sawara fay ana ndëggoom li mooy doylu ndëggoom li mooy doy te loolu mooy yàlla mooy mu ngi ci xaarif yi ci góor yàlla yi ku demut ci yàlla doo am lu doy suñu bopp ndax ñoo ko jagoo ñoo ko yoyoo Cheikh Moussa ci loolu la woote dikk leen joxe seen bopp ci kerkeraanu jëmm jii nga xamante ne moo woote lii tey ngeen xam ne bu ngeen jaayanteeg moom di ngeen mucc nag samay mbokk lii rek la woon ñu daldi indi beneen dalil muy sang ñaan ak ndakaaru sang ñaan ak ñëwam ndakaaru ñun de liñ ci fekke rek lañ mën a leeral ndax ndakaaru ku ne xam na ne du point de vue d'orientation ndakaaru mooy capitalu Sénégal capital nag dañ koo xamee bërëb boo xam ne du génn fa xew waaye ay nit yi fay dajee wala ndaw yi fay dajee wala li nga xamante ne moom moo fa dajee mbooleem lu société ba am ci barab boobu foofu lay wulee ñaay dugg ba nga xam ne moom day foog ni ku dut moom moo la gën a yeewu waaye ku dut moom moo la gën a xam waaye ku dut moom waaw ndax li tax nit bu agsee ci barab bi nga xam ne moom la aadama génne woon aljanna foofu lay nekk waaye bu delluwaatul ci baat boobu nga xamante ne moom la aadama gisoon ba dellu ci yàlla bu delluwaatul ci baat boobu ci réer lay mujje yàlla na ci yàlla musal te muccal ñu waaye nag yàlla day yabal koo xam ne day ñëw ci moom nekk mel ni moom indil ko leeruk yàlla wàcceel ko ci moom ngir mu mën a jëlee jóge koo ci lëndëm dem ci leer lii nag bis bi nga xam ne moom laa daje ku tedd ki ci laa xam ne mbooleem lu ma jàppoon ndax dafay méngoog waxu Cheikh Moussa bi mu doon wax ne boo demee sow na nga leen soppi waaye buñ la soppi
koo xam ne bi muy ñëw moom rek a ñëw waaye fekk ma nga fees dell ak baatunu yàlla kum laal rek def la boppam kum laal rek def la boppam kum laal def la boppam ba fii tey ji nga xam ne baatu shawxu maqaama shawxu beneen dayo la boo xam ne nit ki ko amee tam mat ko nit lu mu am moom lay joxe lu mu amul du ko joxe sang bi fekk nu ñu réere suñu bopp lool nekk ñu ñàkk a xam lool nekk ñu réer lool réere yoon wi nga xamante ne yaakaaroon nañ ni ñun rek ñoo ciy dara ndax yoonu murit ci lañ nekkoon yaakaar ne am sëriñ la dem joxe keesu daayira dem joxe sàngam ak sàngam lu loolu lañ foogoon ne moom mooy mbir mi te ndekete loolu aaday diine ji la aada yoonu murit wi la aada ji yoon woo gis am na aada ji ak cosaan li duñ benn de cosaan li moo doon xam yàlla yegg ci gis ko jamono boobu nag ci lan nu wax ne xanaa xamu leen ne sëñ Bamba wax na ni jaam day àgg ci boroomam ba gis ko ma ne ko ah sang bi loolu doy na waar de mun nañu bu ma noppee rek ngeen xam ci dara waaye wolof nee na weddi gis bokku ci moo tax képp koo dégg mu naan dafay seede laa ilaha illallah te gisu ko am na cëru kàcc ci moom kàcc na waxuma ko nag alxuraan na ko wax alxuraan moo ne ara ayta lazi yukazibu bi diini fa zalika lazi yad'u yatima wala yahuddu ala ta'amil miskin fa waylun lil musallin alxuraan la kan lay waxal xanaa gisoo kii nga xam ne day kàcc ci diine alxuraan la mu ne dañoo joxul miskin ya la ñu yelloo miskin mooy kan mooy ko amul nu ngeen koy firee ku amul way jur mooy ruu kenn juru ko kooku nag képp koo xam ne aspiré na ci monde boobu du am ndey du am baay jurut kenn juru ko mooy tawhid kenn du ko jur da ngay dajeeg Cheikh al Murabbi mu dimbale la ci moo tax nag loolu la wax ne bari na ku seede dëgg yàlla gi te amul tawhid nee na dafay kàcc yonent yàlla Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam woote na fukki at ak ñaar di jàngale tawhid danoo mokkal tawhid ba noppi tawhid la ci la jaarale aw ñu ñam ba pare gën a kawe suñu jort waaye lii moo lu yàlla atam wàccuñ waaye sant nañ gërëm nañ kontaan nañ bu baax ci tolluwaay bi Cheikh Saliou bés bi màgg na kawe na ñu ngi leen di ndokkeel yàlla ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi di ndokkeel yàlla ci seen jëmm góor gi Diouf góor gi ñu ngi yal na yàlla dooleel Cheikh Saliou li nga bëgg ci yàlla yaa ko xam yal na la yàlla defal lu kawe ci sa njort dooley allahu daraja laa ilaha illa barke sa nga ñaan ci li nga namm si pee yàlla bi waaw di jël na kàddu gi di ko jox tuddkatu yàlla yi di wax ne bëggoon nañ ne ngeen gën a barkelu mu gën a yaatu waaye nag sang bi dafa sampoon programme bi bëggoon bu muy nuy jotee rek ñu wàccee lépp bu ko defee ñu bàyyi faale bu ñuy cant ñoom ñu sarsarale waaw xam naa ne dañ leen di jox ngeen barkelu di jël kàddu gi di ko jox Cheikh Moutala Sène waaw mu teew ñoo tàmbali incha allah براسو من بارزني براسو من يبارز منتخما بارز من براني باخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي لو سكوري على آياتي عبدا خديما فاش بلياتي أذكر شكر الذين سربوا
من حسبي وللجنان نورب خذ آيات لا ترى لخيري معجزة بانت حسن خيري يجود للجواد بالجياد وزورية حسن قيادي أحياني الباقي بلا يماتا ولا تناسل ولا سماتا عشاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعظم تسليمي مباخ لا يزال أكرما على نبي وإكرما أبقى سلام الذي خادا بدل زين يريد من خادا أدية مني إلى خير الورى سرى عليه من أرى وسورى مدويدي لخير من خاد المنى ليبلا أزم كل يومنا مدويدي لخير من خاد المنى ليبلا أزم كل يومنا يا فيت نيبكا وكلا قبيا وراو غريال يبنا سنو سنين بامبا borom Tuuba yaa fi di ñëpp kaw ku la ko fi yow raw góor yàlla yëpp naan sunu Sëriñ Bamba borom Tuuba ñun bu nu lay bëggee nga di lu yéegee nu di la jegee bëggeel ma Bamba borom Tuuba ñun bu nu lay topp ay Xaadim Rasuul nga di nu soobu jara jox bopp joxal ma Bamba borom Tuuba saa yu nuy sellal nga di nu tiibal ku la xam jébbal la lépp Bamba sawaatil wér la ndigal la fa Yàlla ak Rasuulullaay bulul ma Bamba yaa jara xëyal bay Sëriñ Saaliw yaa jara gontal yaa jara lëggéeyal Bamba imam nga soodaan imam nga baydaan imam nga diiwaan ak fépp Bamba fépp foo mësa dem yaa di fa imam ni ma sunu maam Seexuna Bamba jaaraama maam Seex Ibra yaa wane Seex bi fi daama Ceex Seex Ahmadu Bamba jaaraama maam Seex Ibra yaa wane Seex bi fi daama Ceex Seex Ahmadu Bamba borom Tuuba keroog ba mu lalee deram ba ci géej ga sigil na Rasulullaay sigil na Islaam ma nga ñëkk dajeek noonam ya jeewal waleen fay xar baax Xaadimi mooy borom karaama tisbaari jeewal lañ ko jox médaille ma jol màkk naa ko doxal boo geesu gis ma tisbaari jeewal jaa waral ma moo jaara borom saam di magam ba noppi jébbal ko jëmmam ngir borom saam Sëriñ Fallilu yaanu moom ngir sa baay baanu moome sañ nga noo jënde ay sabadooro yaanu moom ngir sa baay baanu moome sañ nga noo Sëriñ sang ñaan yaanu moom ngir sa baay baanu moome sañ yanu moom ngir sa baay baanu moome sañ nga noo ana soppi Sëriñ sang ñaan yaa
sa sang baax nu moome sañ nga noo jënde ay sabadoor yàlla moom gi sa sang baax nu moom sañ nga noo waaw na ko ñëpp aw ana soppi sëriñ sang ñaan kurusu bi sëñ sang kurusu bi ku sopp sëñ sang kurusu bi kacaraw yaa ko raaw yaay borom yër ba yaa jàll tuuro kurusu bi kacaraw yaa ko raaw yaay borom sëriñ sang ñaan sañ nga noo jënde ay sabadooro sañ nga noo kon sañ nga noo jënde ay sabadooro sëriñ sang ñaan saayibul karama karamatullah saayibul karama sëriñ sang ñaan denu lay bége ba jannatullah bége sang ñaan denu lay bége ba jannatullah denu lay bége ma ñëpp am jàmm booleen ñu ngi fekk ñëpp ak sunu bàyyi dem yi toog ñu leen si ay baax Allahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kun katiman azdan wa ta'alun jila ya muta'allimu kun katiman لدر والبوساتنا أذدا وتال جيلا يا متعلم لا تكسري سقوا فكل متجلدا أتى تسن ناس أنك ملما فالعلم لا يصالي من يخشى توا ربنا عبد صبورا ينعم دائم على درس رومي متواليا يا ويتمس لتوا يتجمجم متكافل الرزق الذي يتعلم واغسل إلى لديني مطالعا يا ويتمثل لتوا يتجمجم واغسل إلى لديني متافسا إسلا ينال الهلم هاسم مجرم ناي الكوان كبا والخواني واتسل إن تدمن منها مرة لا تظلم لا تسري دنيا بأخرى يا فتى من باء نورا بدجا فسيندم لا تسري دنيا بأخرى يا فتى من باء نورا بدجا فسيندم لا تسري دنيا بأخرى يا فتى من باء نورا بدجا فسيندم كفيت كل درر يا الله بسر لا إله إلا الله بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله سلس بلا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله سل بلا إله إلا الله صلاة مؤمن بسلام الله ñaan kenn du la xam di xam leneen
kenn du la gëm di gëm keneen sa diine doy na xarnu bi sëriñ sang ñaan lu nu la jël nga ni ko cas sànni ko dootunu ko gis baa nga labal ko mu ni mees yàlla ak sa barke maa la gëm sëriñ sang ñaan sangum sëriñ Saaliwu Juuf sangum Seydina Aliyun Juuf sangum Seydina Aliyun Juuf lu nu la jël yow nga ni ko ca sànni ko dootunu ko gis baa nga labar ko mu ni mees yàlla ak sa barke maa la gëm noo ngi taxaw fi sa gannaaw sëriñum Seydina Aliyun Juuf noo ngi taxaw fi sa gannaaw jublu la wan ñeneen gannaaw foo mën a jëm yóbbu nu gaaw yàlla ak sa barke maa la gëm sëriñ sang ñaan nun soobu nan la jàlle noo sëriñ sang ñaan ana kuy bëgge sëriñ sang ñaan loxo ca ko ñu màggal sëriñ sang ñaan nun soobu nan la jàlle noo way sang ñaan bul dem bàyyi nu yow mal xayaam yo baale nu te yóbbu mboolem xarnu bi sëriñ sang ñaan sa waay du ñee waayi keneen sëriñ sang ñaan sa waay du ñee waayi keneen sa waay du xaar di jëm feneen geesu la gëm di gëm keneen sa diine doy na xarnu bi sëriñ sang ñaan nun soobu nan la jàlle noo way sang ñaan bul dem bàyyi nu yomal xiyaam yóbbaale noo te yóbbu mboolem xarnu bi yàlla na ko yàlla nangu bu baax abonné rawatina safaru bam sa sin jinnatun safaru bam sa sin jinnatun sa artali rabbal bariyatil badan sa artali rabbal bariyatil badan azabta qablu man qalawni bidadan فديتني ربي بشري وعلن زازلت عندي عندك بولن رفعت ما زأرني وما بطن مني مناورا بفضل الهتن باركتني في منجلا ومستكن وظاهر وباطن فيك السكن ملكتني مرتقتني يا ذا الزمن وكنتني بلانتياء بلا منن سقيتني ماء بقيبك أقترا سافرت جملة قلاتي بقرن سهيتني بما كفاني من أنن يا من له فلكي بفيدك السأن جذبتني سر النفاذ والفتن بخلفاء منهم ليسوا قطا نفختني بذي الفرود والسنن وسعبي والأملاك عذبت منن نبختني عذبت عني أذن يا من له من التانا من اتزن ربتي بما ربي لعن لخير در وهدو لم يهن ترسي هن الأمراض شئت بدن ودع ربي مجدين بددا خني عن الشيطان يا جليل ومشكني وكلما أهوله يا الله يا أفيز يا ذا الأمر يا فائي الخلق مهل بالحقر نفسي وديني ثم أعلي والولد ومسكني لك وديئة النبات وهكذا دنياي ما أقرايا ففيما عن النشر زايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء زمن وجملة الإخوان من الأقارب في الدين أو في الدين ولا جانبي فليكن إسنا ودبا يا زمان تولني ولا تكلني لآت
وارحم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما على سرمدا على محمد وسيلتي والإياب حسن الكتاب عندك وتصرف الصلاة لشابه عن آلي والإياب إجابة يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر كريم يا عظيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم حمدا للمنجي دان الوداي ومنزل الشفاء والدواء من همر الهباد بالدواء ليدفعوا عن البلاء ثم على من أيسما زامرت يبرى البلا بدء وفاز بالقرار محمد تبي بنا الحكيم أسكى سلامي ربنا الكريم وآله وصحبه زاوي العلي محتاج ذو الأسقام للصفاء هذا وإن اليوم ذو أوجاي مبتعين العون المجيب دائي وسكي إلى إمامنا درن قد مساني أتاني أراني بالمقتدن يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا أدفع درنا بجاي خير العالمين أكرمي ثم بيغني رمضان آزمي يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم بارك برم توبا لا ilaha illallah sanga ñaan jël nga sunu ru yi sol ci leer yàlla ci la ilaha illallah ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman بسم الله الرحمن الرحيم سنة إلهي بالمناجات وابدا خنايتي أنخاتي دلال الخلماء والأولياء من لا يسال خوتي وأولياء قصيدتي أبدا خير المرام قديتي مد كل مليم كان مناسيا وخشاء الملك ما توجه النسار لا هي بلا إله هي بلا إله هي بلا إله لا إله إلا الله يا سيدا في المال خلى سرواه ويا مخبا هو إدر مسواء إني أتيت نودي إلى زاخركم أبخي نيل ما أرجو أخواه جزاك يا خلو إبراهيم مولاك جزاك يا خلو إبراهيم مولاك وخل الجزاء والمنى دارك أولاك والحمد لله رب العالمين دولة بايم خيم بكباري دولة بايم خيم بكباري دولة كنت دار جنجنار لا إله إلا الله لا إله إلا الله بدا على الذي بلر الهدى بدا سيدنا محمد والآلي وصحبه ذوي النوال الوالي هذا وين يوم ذو توسلي لو باسمائي ذوي تفضلي يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل بنسم هذا يا كريم وابل من بيناج ما يروم
ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني رجيما وكن بموسى وبجايزا وحقيني دنيا وأخرى بوسى وبمحمد رسول الله أدي برم توبا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi jëkkee ci nuyoo bi xalifa général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér di nuyu Seyna Aline Cissé xalifa Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru ca daaru kër Mor Xureja yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di nuyu sunu sang bu tedd bi nga xam ne moo ñu ci boole di sunu sëriñ di suñu wasila di sunu seexal mu rabbi di sunu baay di sunu lépp muy sang Cheikh Souleymane ñaan borom bu daay séeréer di ko ñaanal yal na yàlla gën kowel ay darajaam yàlla yàggal ko fi te yàggal ñu fi ñu yàgg di ko liggéeyal ndax liggéeyal ko rek mooy njëriñ ñoo ngi nuyu Cheikh Amath bi nga xam ne tey caaro yi bu ñu demee ba jot ci leerub laa ilaha illallah ci moom la ko jaarale ginnaaw ba mu jébbaloo ci sëriñ bi sang ñaan ci la jël njabootam lépp tabal leen ci secret bii nga xamante ne mooy ngëneelu aduna ak ngëneelu alaxira te mooy baatub laa ilaha illallah ak secret bi mu àndal di nuyu Cheikh Saliou Diouf mi nga xam ne moom moo am initiative bu rafet bii maanaam ngir bëgg a fësal xew-xew bu mag ngir bëgg a yëgal adduna bi xew-xew bi nga xam ne sangam bu tedd bi mu ngi koy amal ca Mboudaye Séeréer le 13 janvier incha allahu mu am yéene def yëngatu boo xam ne dafa dajale ay oto yu bari dajale mbooloo mu bari ay jànkatu alquran ak ay jànkatu xasida ñuy wër dëkk bi ñii di jàng alquran ñii di yëkkati xasida yi ñii di yëkkati kalimatu laa ilaha illallah di wër di yëgle bés bu tedd bi kon lii initiative bu rafet la yal na si yàlla def barke def ci ngëneel ci doole laa ilaha illallah dafa am nag lu ñu mën a wax ci muy loo xam ne mën nañ cee wax liñ ci xam ndax ku bëgg a wax diggante Sëriñ Moussa Cissé njàmme borom daaru mi nga xam ne mooy kilifa yi ñi ñuy woowee yàlla yàlla yi ak maam Seera Fall Lamp Fall Babul Mouridine faw di nga wax diggante Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru ak sangam bu tedd ba Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax kat Cheikh Moussa moo ko wax moo ne liggéey mbéyama ci doy njàmbe daaru ci kàddu boppam jaamu yàlla laa ilaha illallah moo ma ci doy waaye Serigne kenn rek moo ma ci doy mooy sama sang bu tedd ba Serigne Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Moussa nee na kii rek a ma doy ci Serigne kon kooku murit pire la di ko xam ne ak murit daf ci juddu ndax koo xam ne baayam way juróom bu góor bi ko meññi di Cheikh Mor Xureja Cissé seexab Serigne Touba la Serigne Touba moo seexal baayam kon kooku dafa juddu ci murit kon ki ko boole ci murit gi marale ko ci murit gi mooy way juróom bu góor wa Cheikh Mor Xureja Cissé te loolu yaakaar naa ne képp ku jàng Matlabul Aajaati fi ahli Cheikh wa zawjaat di nga ci gis turu Cheikh ya sant Cissé ndax ni ko Cheikh Moussa bindee Cheikh Moussa Ka maanaam Cheikh bu mu mës a seexal santaw Cheikh woowu ña santa noona dafa am xët woo xam ne da kaa ubbi wax fa Cheikh ya sant Guèye Cheikh ya sant Ndiaye Cheikh ya sant Diouf noonu la ubbee ab xët def ca Cheikh ya sant Cissé ca woy wax dégg nun ma wax la Cheikh ya sant Cissé ñooñu duñu teg kenn te duñ ko Cissé turu Cheikh yi nag bëri na sëñ Momar Mbaye Cissé Cheikh Mamadou Lamine Cissé Cheikh Mor Xureja Cissé Cheikh Lamine Cissé arfang ab soose ak ya Cheikh ya ca topp Cheikh Mor Xureja Cissé googi nag moo meññ Cheikh Moussa Cissé ñàmme borom daaru Cheikh Moussa Cissé gane àdduna en 1900 xam nga ne
koo xam ne waajuram seex na ci Serigne Touba mu juddu fekk waajuram liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko li marale li bokk li jokkale waajuram wax wu tedd wax ak Serigne Touba du mbiri saayir mbiri baatin la ndax Serigne Touba moom ku ko xam-xam na mbiram mbiri baatin la Cheikh Mor Khourédia Cissé dafa tëdd guddi gént Serigne Touba boobu Serigne Touba mu ngi soog a samp yoonu murit mu tëdd Serigne Touba ñëw am lu mu génn ci dënn bi mel ni daa am leer gum ci rocci dem moom mu yeewu amatul jàmm ne kii ma yàlla woon démbaa gis ko waaye faaw ma war ko ba gis ko jébbalu ci moom noonu la Cheikh Mor Khourédia Cissé takkee laxasaay di wër Serigne Touba Xaadimu Rasuul wër ko dir bu yàgg daj ci ay coono yu bari ba gis Serigne Touba ndax ñu bari ca Mbàkke Kajoor lañ fekkoon Serigne Touba waaye nag loolu mënu ma ciy sori xam naa ne daal wër na Serigne Touba lu yàgg ba yàlla dogal mu dem ci pénc fekk fa génn góor ne ko man de daa am ku ma yàlla woon ma gis ko jébbalu ci moom mbaa ma dox ba dee ndax boobu Serigne Touba ñun xam nañ ne bëri na góor yàlla yoo xam ne jébbalu nañ ci Serigne Touba Serigne Touba da leen a feeñu won leen baatinam ñu wuyu si ko loolu moom bëri na ci yoon wi Cheikh Mor Khourédia keroog góor ga ne ko yow de tegtal yi nga ma wax kenn rek la mën a doon muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne ko demal ca kees gële boo fa demee ni nga fa fekk ki ngay seet mu dugg nuyoo Serigne Touba Xaadimu Rasuul sang bu tedd bi wuyoo ko ca wet ga mu ne tël ubbi buntu bi jàkkaarloog Serigne Touba ak jëmam ju tedd ji tànk ya mel ni lu damm mu àgg suuf raam ba ci Serigne Touba Serigne Touba ne ko agsi nga mu ne ko waaw mu ne ko def nga itte kon xamoon na ne ma ngi ñëw mu jébbalu ci moom jox ko boppam ci li ñu nettali ñi ko xam nee nañ sëñ Modou Fa Jama ñang kër ñang la fekk mu siyaare ji Serigne Touba Serigne Touba ne sëñ Modou Fa Jama ñang ne ko kii am mbuus la wulil ma ko la cay njëriñ maa ko cay def ndax ku ne xam na ne sëñ Touba bëri woon na ñoo xam ne ku ñëwoon jébbalu ci moom dalay booleeg mag moo xam ne tarbiya na ko yóbbu na ko ci yàlla mu boole la ak moom nga takkoo ak moom ndax takkoo defaru dafa laaj takkoo te sëriñ bi tolloon na foo xam ne mënatu la takkoo ak kenn moo tax ku ñëwoon dalay boole koo xam ne takkoo na ak moom ba defar ko mu nga ne la takkoo la kii noonu la def wayjuru Cheikh Moussa ak Ahmad Fa Jama ñang mu dem pencum kër ñang laxasaay fa ñetti at bu mu liggéey ba àgg ku ne xam na ne Cheikh Ahmed Fa Jama ñang ponkal la ci yoonu murit ku ne xam na ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul bëri na ay listixaar ak ay ñaan yoo xam ne Cheikh Ahmed Fa Jama ñang la ko daan def loo ponkal la woon ci yoon wi lool kooku la dénkoon waajuru Cheikh Moussa ñetti at la fa laxasaay Cheikh Ahmed Fa Jama ñang andiwaat ko ci Serigne Touba ne ko lang ma waxoon def naa ko ci moom Serigne Touba yóbbu ko ci yàlla seexal ko jox ko alxur ab téere sampuloo ko ab dëkk boobu tey mooy daaru Kër Mor Khourédia Cissé ñu samp ko en 1913 boobu Cheikh Moussa Cissé mu ngi am 13 ans xool leen koo xam ne liggéeyal na sëñ Touba ba sëñ Touba sampuloo ko ab dëkk en 1913 ko kan moo ko njëkk ci yoonu murit bi mu demee nag ba ay atam bari te mu fas yéene liggéeyal sëriñam ba mu yónnee ay addiya ci njaboot gi ñu ko yóbbul sëñ Touba njaareem ñam daan yónni nag kam daan yónni mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru fekk mu nekk tout tànk buy am sa xanaa ay 18 ans lay am maximum moom la daan jox addiya yi muy dox lu sori di dem di yóbbu addiya yi sëñ Touba ñaari addiya yooyu bokk na ci tegu fas ak gambulem tegukaayu fas yi mag ñi daa yor di ko waree fas yi Cheikh Ahmed Fa Jama ñang jox na ko Cheikh Moussa Cheikh Mor Khourédia Cissé jox na ko Cheikh Moussa mu yóbbu ko sëñ Touba gambu lem bu rafet boo xam ne benn taalibeeb Cheikh Moussa moo ko jox Cheikh Moussa moo ko jox Ahmed Fa Jama ñang mu ne ko lii de jomb na ma sama sëriñ Xaadimu Rasuul laa ko yéene jël gambu lem ba jox ko Cheikh Moussa mu yóbbul ko Serigne Touba waaye ci biir yóbbante googu ko way juróom mu góor daan yónni ci Serigne Touba mës na koy jox ab bataaxal
xamal ne sëñ Touba ne sama doom ji may yónni dama koo gërëm te xeeb ci sama bopp bëggoon naa nga def ci moom sëñ Touba ne ko naa ci def lu ko way njort kii mooy Cheikh Moussa Ndiambe borom daaru bi nga xam ne tey gis na Serigne Touba liggéeyal na Serigne Touba waaye ginnaaw Serigne Touba képp ku mas a nekk xalifa Serigne Touba liggéeyal na la dafa topp liggéeyal na sëñ Mamadou Moustapha Mbacke ba mu gërëm ko liggéeyal na Serigne Fallou Mbacke ba mu gërëm ko liggéeyal na sëñ Abdou Lahad Mbacke ba mu gërëm ko yaa ngi dégg liggéeyal na sëñ Abdou Khadir Mbacke ba mu gërëm ko liggéeyal na Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo ko gënoon a jege doonoon wëlleem doonoon Serignam sëñ Saliou Mbacke sunu sang bu tedd bi dégg nañ muy nettali ne sëñ Saliou Mbacke bu ñëwaan daaru kee toog sëtub Cheikh Moussa la su ma juumee nga wax ma sëñ Ablaye daan na ñëw daaru am fa fan yu bëri yoo xam ne moo ko Cheikh Moussa ñooy nekk ci benn néeg fu mu bëggaan Saalum Cheikh Moussa Cissé Ndiambe daaru la daa àndal kon ñooñu seen ànd weesu woon na sax diggante taalibi ak sëriñ waaye leneen nang ca woon ba loolu tey moo waral turu yàlla bii ñu tuddee ndax sëñ Saliou Mbacke ba muy bëggee liggéeyal Serigne Touba ca Xelkom woo kullu seex dafa ca seex yam woowoon Cheikh Moussa Cissé da caa bokkoon Cheikh Moussa Cissé mobiliser ay taalibeem jox leen ay xéewal ñu dem am ca positif ca liggéey ba am ca ndam waaye bu ñu waxtaanoon ba bu ñu liggéeyoon ba pare dañuy toog di waxtaane baatub laa ilaha illallah ak secret bi mu àndal te xam nga ne yàlla yi moom yàlla rek yàlla nii yàlla ne ñu dem nag ba ne ñii de yàlla rek lii moo indi turu yàlla ñu ñibbi si ne Cheikh Moussa ñun dey tuddee nañ ñu fa yàlla mu leen kuy dox ci yàlla di wax ci yàlla bañ ne la yàlla santal waaye yàlla du tarixa yàlla ay murit lan Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo seexal seen ëpp Serigne ndax wax naa kon yaakaar naa ne li nit ñiy wax war nañ ko xoolaat daaw jéeg képp sëñ Muntaxa Xaadim mi nga xam ne tey moo fi Serigne Touba def na itte dem ba daaru dem nemmeeku ji xalifa Cheikh Moussa Cissé boobu mu ngi fi fekk sëñ Alaaji Kéba Cissé wàcc na liggéey yal na yàlla yokk leeram keroog moo ko dalal sëñ Muntaxa ne l'islam laa doon wut fekk naa ko fi kon yaakaar naa ne kooku bu dul murit kenn du murit kon loolu doy na sëkk ci leeral waaye Cheikh Moussa ak maam Seera Fall loolu da di lenn du ñaar lenn la ndax ku dib murit taalibe Seera Fall nga xamal tax Lamp Fall baabal muridiin booy dugg ci yoon wi da ngay jaar ci buntu bi waaye maam Cheikh Ibra Fall dafa am dundin woo xam ne dafa jaaxal adduna wax ji bari lool ci ñàkk julli gi ak ñàkk woor gi ak dundin wi ak laa ilaha illallah ga jàmm ñi bëgg ko waaye ñu bari xamuñu pas-pas bi mu doon doxe ak maqaama bi mu doon doxe loolu yàlla woor bu amul tawhid du jaamu yàlla nata asaka bu amul tawhid du jaamu yàlla kon jaamu yàlla dëgg mooy tawhidul ilahiyya maam Seera Fall nag fa la tegoon tànkam laa ilaha illallah ak secret ba mooy tawhid xëy na nag nit mën na yëngatu ci diine yaakaar ne kat saxoo sikar yaa ko gën déedéet amul jaamu yàlla bu ko ëpp doole zikrullah amul waaye zikrullah gu ànd ak leer looloo boole Cheikh Moussa ak maam Seera Fall danaan julli di woor dina ta asaka waaye nee woon bés xamoon naa ne yàlla dina ma jëli ci lii yóbbu ma ci loo leen xamul waa liñ xamul lan la mooy xam-xamu baatin bi nga xam ne moo ëpp doole foofu xam-xamu saayir alhilmu indal ulama yanqasim li saahirin wa batinin siran kutim saahiruha musulillah maali wal batinu musulillah waali fa awalu bismi tafawutin duin wa saani ba anhum bi tasawufin wuin sëñ Tuubaa moo ko wax ci masalikul jinan nee na xam-xam te waaye xam ya dañ ko xaaj saahir ak batin ba siran kutim mbot mu nëbbu la xam-xamu saahir mooy sharia xam-xamu batin mooy haqiqa sharia nag moom la ñuy wut ci téere yi ku jàng fiq jàng luxatul arabiya jàng muntiq jàng bayaan jàng sharia jàng loolu yëpp da ngay am xam-xamu saayir loolu ci téere la ne waaye xam-xamu baatin siran kutim du ko bind ci téere loolu ci dënnu góor yàlla lay nekk loolu maam Seera Fall ne bërit di wuti sëriñ lépp jamoo ruuna bu ñu ko waxee mooy maqaama bi nga xam ne moo fi mas a nekk te moo daj mooy le monde spirituel et le monde physique mu tënk siyaar bëgg bu wér
من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من الشيطان وأعوذ بك من الشيطان ولا يقوم بعضهم وفي سياتي سرنا باتشري سارو كريم من الله على الزخار بالفروض والسنان الحمد لله كريم من على الزخار بالفروض والسنان سكرت لأنه قد ساخني لوتني بالنفع ما خني وخدني إليه بتحلي من بعد ما عصى بتعيني وجرني في الخلوم والفوز والعمل بالمخلوم ثم صلاة بسلام تبقى على الذي خذي أتابع على الذي من به مران اقتدى في سر والجهل يكون المقتدى هو الذي آجر للمدينة بأمن ربي فصانت دينا وسيلة لمالك رفيع محمد خير وراء سبي وآلي وصحبه نجومي الخير نفوس ورجيمي هذا وإن اليوم يا وخاب خيرك في دارين لا أخاب وإنني اليابر يا كريم داخل وأن ذكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين خناية منك إلي للتين فهم مجسوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك فودا مسلما إليك أمر مخاجرا لديك سبيلك لا إله سواك قدرت لما لما جسرواك فجوتني اليوم بخير منني وخذني إلى ارتفاع سنني من بعد ما قدمت إدعاء الناس يدخلني في سرك الخنايش وكد العبد والإدراء أسقط في تالفي والإخراء وبالتعلم في تعليمي وبإسيالي بالخداع المخلوم فخمت ذا شكري وسا توسلي بالمصطفى سبي غير رسلي وبالبنيه وبناتي معي لأسفوا فيها سريع أجمع وجنق يا ربي أحب مسكني في أرضنا لك وللماء سني
ودم النار يا عن الفجور والفسق والباطن في الدوار وارف وباء والبلايا كلها أنا وطيب سربا وأغلى وجل خريمنا عريما آمنا وكن بيفسيك في لندامنا وجبل الخير من الجهاد الدواء فيها عن الآفات خني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل مال يا الله يا فيز يا سل أمري يا باي خل من بيار نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديفات اللباس وكذا دنيا ما أخرى ففيهما أرزر في رسايا واضرب أصحاب النار عن جملة من بيا تعالوا من أبناء زمن وجملة إخواني من أخاربي في الدين أو في الدين ولا جالب فليكن إسنا وداما يا سماء تولني ولا تكلني دين أخا ورحم جميع المسلمين أبدا وصلني من نصر مدى على محمد وسيلة لك وليا أذن اليتامى خندك ودرب صلاة لي سابا خدالي وابلي الإجابة ودرب صلاة لسابا خدالي وابلي الإجابة سري سالو ياغن شنون نايك باي ياغن شنون مامك واي يا شنو ندي شنو باي يا شنو غنغي يرمندي جرم ياغي جوي مسكين ياغي جوي لاغو ياغي جوي شيخ صالح مباكي دمنا arako baba daare njurul arako baba daare lagal anek momon daare njapundal tay dem na saalihu allahu min kulli karimin akram manam wo khadalu tagaram ayum la kulakan ibade wala zibari saril rahman wajum bi sukuri bila kufraini tuba isabu mani raini yalna yalla fewale seytaane te boole ñoog Cheikh Bamba fil jinaani aminu aminu ne leen aminu si daraja Muhammadu aminu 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 ne leen aminu si daraja Cheikh Saliou Diouf aminu yàlla nu yàlla féewaleeg seytaane te wala ñoog Cheikh Saliou fil jinaani yàlla nu yàlla féewaleeg seytaane te wala ñoog Cheikh Saliou Diouf fil jinaani adee Sëriñ Tuubaa maa ngi toog di jàppale lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah subhana dil mulki wal malakut subhana zil izzati wal jabarut
subhaana hayyi lazi laa yamuutu subuhul qudus rabbul malaikati wa rax mbokk adduna sunu mbokk yi ci yàlla sunu mbokk yi ci islaam ñu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndigalu Mawlana Cheikh Souleymane Niane fi nuy njëkkee sunu kaddu mooy dañuy sant jëmm yi nga xam ne ñoom ñoo teewe bés bi ngir sang ñaan waaye ñu wax tuuti lan moo waral bés bi ñu ngi sant bu baax mbooloo mi fi teew yëpp muy ay axlu yu bari waaye ñu ngi jiital ci ngërëm googu sunu sang bu tedd bi Maulana Cheikh Souleymane Niane mi def njàppandal ci mbir mi waaye mi nu xamalit li tax mbir mi nekk li mu nekk waaye ñu ngi sant bu baax daara diwaanu Chakour bu baax nga xam ne coono wuñ nañu ci ngir bés bi am réussite te alhamdulilah yàlla defal nañu ci lu faw ko suñu ñort ñu ngi sant bu baax Cheikh Libaas nga xam ne bokk na ci ñi fi njëkk a teew sol tenue woon ànd ak ñun fépp ba ñu matale bés bi ak Cheikh Famara mi nga xam ne tamit ay guddi yu bari mu ngi ci mbir mi ba ci bâche yi waaye ñu ngi sant bu baax Cheikh Alioune Diouf nga xam ne coono amoon na waaye terewul fekkee na te marché bi kenn ku nekk xam na ne ñi nekkoon ci oto yi sax amoon nañ coono waxuma nag ñi nga xam ne ñoo doon dox kon nag loolu dafa rafet te déglu nañ kàddu yi nga xam ne moom mooy question yi liñ ci soxla liñ ci élaboré am na solo te ba léegi ñu ngi ci jotaay yi di ko ànd ak ñun kon nag ñu ngi sant bu baax yaay Roqi Faye mi nga xam ne tamit mu ngi woon ci jotaay bi ki waral lépp ci caaro yi tamit Cheikh Amad Diouf ñu ngi koy ndokkeel ci yàlla sunu yaay Adja Ibnu Sang Ñaan ñu ngi lay njaaramal ci yàlla di la ziar lu bëree bëri zikru borom zikrullahi ñu ngi sant bu baax kuréelu xasida yi ak kuréelu zikrullahi Cheikh Moustapha ndokkeel nañ ci yàlla Baye Khadim Mbodj bi ñuy dem di ziar ji Sang Ñaan di déggu kàddu bu màgg boobu ñoo àndoon ndax li waral bés bi moo tax bés bi mënut ñàkk a mel noonu bés bi li ko waral du Serigne Saliou bu xeebu bii ndax kan koy defal dañoo toog mu ne bés boobu amut fu mu em borom jamono bi moo wax ne bés boobu amut fu mu em moo tax lii lépp ñëpp a ngi ci bu ñu yàkkamti dara mbir mi lépp ñëpp a ngi ci teraanga ñëpp a ngi ci saa yar ak baatin nag ndax ki def adduna bi ni mu mel ci xam yàlla moom lañ bëggal bés Dakar ni mu daay ni mu ko amee mu daay mu amee ko Dakar mooy ite bés bii lii du sunu mbiru kii yëkkale ñëw na ba teew ci jawaab moo ko dellu waaye ñëw na mu ne mu ngi dellu waaye mu ngi xool ba bañ koy defaat mu doon bés boo xam ne waajal mbudaay la sunu yéene mooy sang bi wax ak waa Ndakaaru ba pare dem toog ci dëkkam waa Ndakaaru fekk ko fa loolu lañ bëgg kon nag lii kenn ku ci nekk na xam ne ku ci am cër la ku takk ci Sang Ñaan dara na nga xam ne lii am nga ci cër boo ko yëgee boo ko yëgul ndax moo koy moom incha allahu rabbi kon nag loolu mooy diwaanu Chakour Tour mooy DCT ñu ngi sant bu baax couverture médiatique bi ñu ngi ndokkeel bu baax Haqqul Mubin TV Baye Ali taxawaay bi rafet na maa ngi koy wax ci yoon wi naan filmé métti na de
ku ko xool xam ne lii lu tar la waaye yal na yàlla gërëm Leeri TV ñoom ñoo fi jiitu sax ànd ak ñun le matin élaboré lu bëri waxtaan kook sécurité bi te incha allahu rabbi ay mbooloo lay doon yoo xam ne kenn ku ci nekk dafay am lu mu yor yoral ko Sanga Ñaan ci bés bii nii te loolu pare na signé nañ ko ba pare ni mu mel fële dina ko mel fii moo ñu ko wax nag du dara luñ ciy soxla lu dul gunge borom jamono ji adduna bi xam xam nañ ko ba pare waaye ñu jëriñu ci moom loolu la ñuy def incha allah kon nag bés bi ñu ngi sant bu baax AD TV ñoom ñëw nañ defal ñu annonce Baye Mansour mu ngi koy fekkee mu yor MTV tuddee ko Mansour TV yal na yàlla gërëm te may doole saayir ak baatin góor yàlla yi liggéey yi rafet na nañ leen ñu gën a téye te ñu gën a farlu te ñu xam ne defaguñ ci dara lii defaguñ ci dara ndax min wi lañ yéene woon yemale ko kon loolu am na luñ ci namm kon nañ leen ñu waaj ndax mu ngi ñëw leenu ci ite woon nag mooy annonce lay doon ci mudaay bi ci xam-xam ak ci yëg-yëg ak ci plan yëpp ndax tey Sénégal weddi gi fi mu toll ñoom xamuñu ne xam-xam bi passé na foofu ngëm gi passé na ko tolluwaay bi passé na ko ndax ki yor téere alquraanam jàkkaarloog adduna bi ne leen yàlla kenn du ko xam fa lañ toll nii ci Sénégal yor téere alquraan jàkkaarloog sénégalais yi ne leen ki nga xam ne moo wax kàddu bi kenn du ko xam ba pare ne nañ xam kàddoom ne da ngay jàngale kàddoom da ngay samp ay daara alxuraan ba pare ne moom ki bind téere bi deesu ko xam deesul àgg ci moom deesu ko gis loolu day leeree ci mudaay ba dañ leen ci mosal lu ndaw rek ndax kenn ku ci nekk xam na ne jëmmi doomu aadama am na nu ko yàlla bindee ci ay xam-xam ak ay énergie kenn ku ci nekk xam na ne benn am na ñaar am na ñett am na ba juróom ñeent chiffre buñ jëlaat rek yii lañ taqale pour mu nekk dara soo demee ci benn mu ngi dem ci kenn yàlla boo demee ci ñaar mooy saahir ak baatin mooy jëmm ak ruux mooy kaw ak suuf mooy leer ak lëndëm boo demee ci ñett mooy démb tey ak ëllëg mooy zikru mooy fikru mooy tawhid mooy li yàlla di kaddu jibril nangu ko mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam soo àggee ci ñeent mooy kat yaa ngi ci maqaama allah maqaama allahu ñeenti taxawaay muhammadu ñeenti taxawaay adduna bi yëpp ñeenti taxawaay la 16 yi ngeen yor sax 16 yi ngeen toog ñeenti taxawaay la 16 bi jëmmi doomu adama di toog ñeenti taxawaay la jëmmi doomu adama ci boppam ñeenti taxawaay la jëmmi doomu adama ci boppam waaye xamu ko nag moo tax yàlla ne xool leen secret bi mu ngi ci yéen yàlla nee na seet leen mbir mi mu ngi ci seen bopp lan moo nekk ci sa bopp sanurihim ayatina ay aaya la wax nag ay kéemtaan waaw bu doonoon taw bi lay wax dina jar ñu xool ko ah taw bi ñu ngi koy gis de asamaan ñu ngi koy gis suuf jant bi lépp lu fiy xew muy manifestation ci xaal bi wala ci suuf si fépp ci planète yi ñu ngi koy observé normalement waa léegi lan moo tax mu ne sanurihim ayatina fil afaqi maa ngi leen koy misaal code la code misaal mooy code ku ñu lépp mbir am nun la ko waxee boo dul nandite doo ko dégg boo déggee ñu naan la kii nante la nag mooy dafa am fu muy xalaatee foo dul xalaatee yow xel moomu nga xam ne mooy xalaatee noonu kan la ak fu ñu koy jëlee mu ngi ci ilmul maarifatu billah géej googu la ñuy wax tasawuf
kon soo nee juróom mooy ñaari tànk ñaari loxo ak bopp ci nit soo nee juróom benn mooy fii sittati ayamin suma istawa alal arshi yu darirun amra sittati ayamin mooy waahid isnayni salaasa arba'a xamsa sitta mooy sa der bi yàpp bi sidit bi yax bi yuq bi ak kawar gi bu ko defee yaa ngi ci juróom benn waaye suma istawa ala arsi mooy juróom-ñaar juróom-ñaar nag juróom-ñaar ci asamaan yi juróom-ñaar ci suuf yi juróom-ñaar ci géej yi boo demee ba àgg ci juróom-ñett yaa ngi ci xaqiqatu ak shariatu yaa ngi ci ilmu nubuwa ak ilmu shahada yaa ngi ci allahu ak muhammadu yaa ngi ci kaw ak suuf yaa ngi ci biir ak biti yaa ngi ci xadratul ilahiya ak xadratu muhammadiya nit ki loo xam-xam yàlla xoolal da ngay soxla di lekk di naan di tëdd di yeew dox say soxla te xam nga yàlla ak nga ci yàlla te jeex nga ci yàlla waa léegi loolu lu mën a nekke jeex nga ci yàlla ba pare di soxla loolu moo tax ñi koy weddi ne xamoo leen eggoo leen ci yàlla parce que da ngeen soxla ñun li ñuy soxla xamuñu ne dégguñu yàlla yaram ñu faal ñu jaamu la kon nag loolu mooy mbir mi yàlla wax na aqimi salaati li zikri aqimi salaata li zikri nanuy julli di ndax ñuy fàttaliku yàlla waa léegi ki nga xam ne dafa gëmm di concentré wu di imaginer benn image nag an ta'budullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu wa innahu yaraka si tu es en train de prier bu fekkente ne yaa ngi julli tu dois faire comme si tu voyais Dieu mais si tu ne peux voir ce dernier Allah chasse carrément que Allah est en train de te voir yàlla mu ngi lay gis bu fekkente ne gisoo ko moom mu ngi lay gis fa nga ci toll waaye da ngay imaginer yàlla la amagoo dara lu concret xoolal yaru sang ñaan li muy def xoolal xam-xam ni muy ci tasawuf ni mu mel te lii may wax amul benn téere bu koy jàngalee amul waaye lu yokku ngëm nag jar naa xam mat naa xam moo tax zikr di fàttaliku yàlla ci làmmiñ bi lay tàmbalee ñëw ci xel mi waaw kon nag baatu zikri iqami salaati li zikri ci laa ilaha illallah lañ koy fekk laa ilaha illallah fukki araf la ak ñaar soo ne allahu akbar yëkkati nga say loxo neel benn mooy benn boo ne allahu akbar yëkkati say loxo da nga naan loolu benn la nga teg sa loxo ci sa oom boo taxawee booy julli boo taxawee am nga benn nga yëkkati say loxo am nga ñaar nga teg sa loxo ci sa oom am nga ñett nga sëgg am nga ñeent nga siggi am nga juróom nga teg sa ñaari oom yi ci suuf am nga juróom benn nga teg sa loxo juróom ñaar nga teg sa jë ci suuf su jot juróom ñett nga siggi nga sëggaat nga siggi fukk ak benn nga taaya mooy laa ilaha illallah mooy fukk ak ñaari salaamaaleykum wa rahmatullah bambu daay insha allah jërëjëf ربنا أدفع درنا بجاي خير العالمين أكرم ثم بيغني رمضان آزمي يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم بارك برمتو